kon mu ñëw ci loo xam ne dafa jëm ci liy sabab koom mu lew mu ne bokk na ci liy sabab koom mu lew maanaam koom-koom mu lew maanaam yàlla wërsëgal la loo xam ne lu lew la bokk na ci li koy sabab muy koom mu lew te barkeel moo di ragal yàlla ndax koom mu àndul ak ragal yàlla lu mu bari bari du am koom waaye ak jay rekk la yàlla ñu ci yàlla musal bokk na ci yooyu mooy jokkuk bokk ak bégloo say waajur ak bala ngaa lekk nga raxasu ak boo lekkee ba noppi ak farala tudd yàlla ak di ko jéggalu ak saxal bis bu ne ci waxtu yi jant di fenk 3 bismillahi rrahmani rrahim ak 1 julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak saxala jàng sooratul waaqia ci guddi gu ne ku amul lu muy dunde nay farala wax lii bismillahi ala nafsi wa maali wa diini allahumma raddini bi fadaika raddini bi qadaika wa barik lii fi ma quddira lii xatta la uhibba taajila ma axarta wala taaxiira ma ajjalta ku amee ay bor nay wax gannaaw jullik suba gune allahumma ikfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka 20 fukki yoon kon su boobaa dees na fay borom dees na yokku wërsëgam naka noonu itam sàkk sarax itam dana dolli wërsëg toog ba mu yàgg daal nga wut loo xam ne ma des na koo jariñoo nga saraxe ko te yàlla tax naka noonu tamit saxal boo jullee suba maanaam saa boo jullee suba nga jàng inna ataynaakal kawsar 1 yoon boo jullee tisbaar jàng ko 20 yoon ak juróom boo jullee takkusaan jàng ko 20 yoon boo jullee timis jàng ko 10 yoon ak juróom boo jullee gee jàng ko 10 yoon nee na loolu ku ko saxal dana dolli wërsëgam naka noonu fatiha itam di ko jànge noonu yi moom it dana yokk wërsëg naka noonu baril julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak moom it dana dolli wërsëg kon loolu mooy darsu tey bi incha allah bu subaa ñu ñëw ci li nga xam ne dana sabab incha allahu maanaam gudd fan ak wéru jaram wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu